ci xibaar yi yoon xam na kifaat étudiant bi di Basirou Faye ab élément wu police mujj woon ci université Cheikhanta Diop ci bis ba la woon. Procureur de la République jàkkaarloo na ci ak taskatu xibaar yi ci bis bi ngir joxe ay xibaar ci tolluwaayu enquête bi. Pétrole biñu né amna ci Sénégal, le directeur Petrosen deugal na xibaar bi Mamadou Faye wéddi walé information bi doon wax ni société américaine bu tuddu Cosmos mom lañu djébal licence d'exploitation yi. Yakare baykat yi nek ci zone de Niay ci diwanu Rifisk ak projet Paul bu jam ñaajo ak Boulak Rose ci bir xibaar yi dañ ci and ak yeen. Xibaar yi bitim rew dañ ci ñew yeen. Tagat yaram gennu pagande Sénégal ci bis bi ci Tunisie yegle kay li ñu xé ci bis bi mo tek xibaar yi mbokk ngeen taxi lu ñu ñew yeen ci yaatal bi. Mbokki ñu leen di dala jamm ci jotaay xibaaru guddigi ci Saint TV di ko door ak jàkkaarloowu taskatu xibaaru procureur de la République amal ko ci bis bi. Jàpp nañ ni étudiant bi di Basirou Faye li leer ci ay mbiram moo di ab policier bu raxoon ci mbir yi ñëw ci campus moom moo ko faat. Loolu nag procureur wax ko, te enquête bi daal ak expertise balistique bi ñoom ñoo wax nag lépp lu soxal arme boobu soldaar boobu jëfandikoo. Jàpp nañ ni nag ci ñaar fukk ak juróomi arme yi ay collègam yoroon te nekkoon fa ci mission moom lañu sokke arme boobule présumé meurtrier bi. Kon nag ñi ngi koy wëyal enquête bi ci kawam leeral yi ak Fatou Abdou Ndiaye. Après le meurtre de l'étudiant Basirou Faye, le procureur de la République semble être sur une bonne piste. Un policier vient d'être arrêté et placé en garde à vue. Il est le principal suspect de la mort de Basirou Faye. J'ai ordonné, il y a de cela 30 minutes, son arrestation. Il va être gardé à vue, l'enquête va se poursuivre, le dossier nous sera déféré et bien entendu nous continuerons la procédure. Pourtant, ñu jégalu ci élément boobu. Kon procureur Basirou Faye, Basirou Faye lañu dégg noonu. Kon ci kalam ak français dañu ñëwaat nag ci procureur bi jàkkaarloom ak taskatu xibaar yi ci bis bi. Waaye ci université Cheikhanta Diop ci jamono yooyu procureur doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi di indi ay leeral ci faat bi ñu faat Basirou Faye ak fi enquête bi toll. Jàpp nañ ni lépp lu soxal nag ndongo yi ci université Cheikhanta Diop ñoom li seen bëgg moo doon nag ñu xam wax leen nag ka faat ci saas yi góor ndaglo àndoon ak ñoom ci jàkkaarloo taskatu xibaar bi ko procureur doon def fa jamono jooju. Góor mi ngi woon ca campus université presse bi procureur bi amal ci Fatou Basirou Faye étudiant yu bëri jàpp ne mbir mi desena leer ba tax li ñuy sàkku du lenn lu dul ñu wan leen jëmm ji faat Basirou biram Faye. Ñun de ñu ngi doon déglu sànq ba léegi conférence de presse procureur, dégg nañ li mu wax. Nee nañ ab policier boo xam ne nekkuloon service moom moo tiré, wala bokk moom lañ yaakaara gum ni moom moo tiré. Waaw, ñun par rapport ak loolu dafa am loo xam ne xaw nañu ci jaaxal, parce que ñun mënuñoo concevoir ni ki un policier boo xam ne nekkul de service mu mën a ñëw université avec une arme ba di rey suñu camarade. Ñun loolu moo ñu jaaxal. Te ñi ko gis ci biir détachement bi la nekkoon. Donc ñun loolu vraiment dalul suñu xel. Ci geneen wàlla jàppug policier ci mbirum Basirou Faye nekk luy dalal xel ci yenn ci étudiant yi. Bu dee procureur lu mu wax am na moom, ñun dañ ciy kontaan rek, parce que ñun loolu rek lañ doon xaar ko ñu def justice quoi, justice soit faite. Parce que mënuñoo rey doomu jaamur ba pare toog ñu bàyyi affaire yi noonu loolu mënul nekk. Bu fekkee loolu am na jàpp nañ ko, ñun dañ ciy kontaan tey. Te booy bi tey kon fu mu tëdd tey neyoom dina tàlli. Ñu faat ko ci fukki fan ak ñeent ci weeru août ba li ñu génn. Fatou Basirou Biram Faye étudiant yi di ci sàkku ay leeral tax ñi di autorité yi di def ay jéego ngir leeral lépp lu jëm ci mbir moomi lee. Ba loolu wëyee ci xibaar ci waaxu Sénégal, am na pétrole bu ñu jàppee offshore. Kii di directeur u Petrosen ci bis bi jàkkaaloon ak taskatu xibaar yi dëggal na ko loolee. Ñu naan Sénégal am na pétrole boobu, di pétrole bi nekk ci biir géej. Momadou Faye sax wax ni Sénégal moom lu ëpp ci exploitation bi di grand gisement yi téeméeri yoo jël juróom ñett fukk yi. Kon Sénégal dina ci teg loxoom, te nag juróom benn fukk ci téeméeri yoo jël di gisement à moyenne dimension yi. Tamit suñu réew moo ko nar a féetoo. Leeral yi ak Abdoul Aziz Sow. Du ay nax lu wér péng la njiitu Petrosen dëggal xibaar bi wax ni pétrole feeñ na ci bu waaxi Sénégal. Loolu société bi wax dëgg la. Société bi kern moog ñun ñoo ànd di liggéey
bob ak lek ëpp na at biñu liggéeyé nak ba liggéey bi jeex ci ñu ko ciambar ba xamné xol né pétrole amna ci fofu ci walu ci Sénégal Petrosen en tant que société di ci am témir bo jël fukk ya ci production yi mu mën yok ba ñaar fukk ci témir jo jël mu outé ak loolu lu ñu jaglél nguuru Sénégal état bi bisba yi gëna tuuti moy lo xamné dañu ko am ngor ko produire mu gëna tuuti état bi amna ci lu ëpp 100% investissement bi di laaj copper yu bari lu ca Petrosen dafa gum ca ndortel ba ba legi ñu mën ko xayma ci lu ëpp témir milliard phase évaluation bi mën jël ba juroom benni at la ta ñuy wax exploitation muy ni ñu ka jëfëndiko Kairn ak Petrosen ñoo bokkon di liggéey bañ identifier ay cible ci loolu lañ bëggoon amal ay forage waye nak forage yi nga xamanteni xootaay bi day japp ñaar témir ba ñett témir ci ay mètre loolu copper bu bari la laaj copper yu tollok juroom fukk milliard CFA profondeur d'eau yoyu nak mënuñu ko exploiter ndaré dañoo am ay plateforme de production té loolé liggéey bi warna tollu ci ñetti at et ce travail va nécessiter au moins 2 à 3 ans réserve yoyé ñu xeyma ko ci ñaari milliard yu tégal la juroomi million ci baril réserve prouvée yi tollu ci ñatté mi rek juroom fukk million ci ay baril ñu jaajeufal Abdul Aziz Sow ci jakarlo bobu ak taskatu xibaar yi njital Petrosen indina ay leral weddi sax lu jëmon ci information buñ doon wax ni ap société américaine bu dupo Cosmos mom mo am licence d'exploitation bu mu jëndé 200 milliards ci copper CFA ñu tewlu Momadou Fay njital Petrosen Cosmos dafa jël xaaliss joxé Cosmos taxawul khalis Cosmos ci contrat bi mu signé ñun Petrosen gis nañu contrat bi xamnañu li nekk ci bir contrat bi du khalis bu Cosmos genn joxé khalis la bo xamné Cosmos da koy dépenser ci ay travaux yu mu wara def ci zone bobu lool la donc li ñi wax ak li am lu ben ñi ñu bari na trop lu ñu wax ci contrat pétrolier nan khalis jaar na fi jaar dedet biru pétrole dafa risqué man nga jël ce 100 milliards dougal ko ci ben opération nga paré do am dara bo gissé Petrosen ñu né 10% la am Petrosen du participer ci investissement d'exploration bi risque yoyu motax mu nekkon njital Petrosen Momadou Fay njital milani directeuru projet bi di Millennium Challenge Account mom nak jakaluna ak taskatu xibaar yi ci bis bi addu tamit lu jëmele ci paré bi route yi di route nationale numéro 2 ak route nationale numéro 6 nopi lu tolok ñaari témèr juroom ñaar fukki milliard lañ ci duggal ci copper CFA témèr bo jël nak ci xaaliss bobu juroom fukk ak ben yi japp nañ ni dañ ko yéssalaté ay talé ñu tewlu Abdou ci juroomi témir million ak ñeen fukk yooyu projet bi ñuy wax projet route am ci ñetti témir ak ñaar fukk ak juroom ñetti témir ak ñaar fukk ak juroom yooyu ñu ngi koy utiliser ñu ngi koy jëfandikoo ci defar tali diggante Richard Toll ak Njoum defar aussi li ñuy wax pont Njoum beneen bi ñu ngi koy utiliser ci li ñuy wax route nationale 6 route nationale 6 moo jógee Ziguinchor dem Tanaf jogé Tanaf dem Kolda surtout yi nga xamné ñoo nek ci nord bi pont bi da naka paré na wèr bi lay paré pour ce qui est du sud amna ñort bu baax que projet bi dina terminer ci temps bi mu nekkoon Abdoulaye Sila di directeur Millennium Challenge Account doon addu jamono yu ñu doon joxe résultat wu enquête référence bi agence nationale de la démographie et de la statistique nationale doon amal ci jakarlo bobu ñu tewlu reportage Fatoumata Diop Babacar Soumaré waxtane ci bir leul bu ni mel bokku na ci présenter li nga xamantene modi enquête bi MCA Sénégal commandité won mu nekk nak ci ñextalam lu ni mel nak ki fi téwal directeur bi di ko lu bu baakha baakha pour enquête yi nga xamné dañ ko doon def ci terrain bi ñu ñu waxtanti yaatal ko ak ñu ko doon defandol set lan mo ci doxone ak lan mo ci amone ay rekk rekk ngir nak collecte bi ak traitement xibaar yi ci walu wi jaar yoon ANDS ñom rafetlu ko bu baakha ba naam sax amone nañ ay jafé jafé ci walu wi enquête bi ñu def dafa porter ci point de départ c'est-à-dire avant que MCA di mettre en place projet yi condition de vie population yi lan la lan lañ am lan lañ liggéey il faut toujours mu am jafé jafé ñu ko def ak lu wara tollu ci 300 personnes lu jafé la
buñu sukkandiko ki fi téwal MCC fi ci Sénégal mune nak enquête bu ni mel ay résultats yu bari ñu ko ci xarandi projet bi nga xamantene financé nañ ko ci lu toll 270 milliards c'est un projet projet bi nak dafa am solo lol ci groupe Amérique ak bu Sénégal ndax té projet novatrice la tolli nak dañuy xol li nga xamantene modi résultats yi ci sow ak jant concret dans le nord et dans le sud atelier de restitution bi tax na bañu mëna teural li nga xamantene modi mbébétu enquête bi ngir nak ñu mëna xam li lé di donné yi nga xamantene jox nañ leen ko ci walu ménager ak itamit entreprise yi ba lolou wayé ñu leen ko jundé won ci bop xibaar yi mbaykat yi nek ci boori projet beut Sénégal ak dëkk yi ko war ci zone des ñaay ñom ñi ngi ragal dal seen souf projet Paul Urbain Diam Niadio ak Boulak Rose yobuko seen jakkare bobu dañ ko jox ki di directeur des Paul Urbain Miñu amulon ak ndaje ci cœur Daouda Sar ci walu tournée de sensibilisation yi mu doon amal leral yi ak Mamé Ndiaye imam yi chef de village yi basikon yenn ci maraché yu won tek djewriñ bañu denk mbiri Paul Urbain bu Diam Niadio ak Boulak Rose lañu jixi jax ci bi le projet d'Adigène mu direk ñu jël seeni souf muy souf sa amna ay borom yo xamantene bi tay pour dégg nañ ci lu nekk 35 millions hectares ñu né duñu jaay parce que mbay lañu bëgg Paul bi bu xasse ba taxaw activité bi arrêté na déjà man na ma wax sax activité yi arrêté na parce que bo xolé baykat bu démé bay am 30 minutes ndox si une semaine le mois ñu ko ci jox 30 minutes pour muy arroser ça veut dire que koku manatu la def maraîchage président Macky Sall bu mané def le touba Paul Urbain bi walu mbay mi ñu wax né mu sédd nañ ko ci ñun suñu côté nañ ko ci bayilé yila baykat di sa xamné ni sax ak Paul Urbain bi ñu bari sa ñom gantal nañu seenu liggéey anan jël ay 300 journalières par jour pour récolter haricots di len fay 6 jours bi ñu mais ñoo ñu daan jël tay avant 2000 tay fu ñu nekk ci dëkk bi parce que plus de 400 membres bu ñu jël kenn ku nekk 300 journalières lolu bu tejé rek am il faut mu fën ci dëkk bi gannaaw bañu bëccé seen ak ñaxare ci bi le projet djewriñ bangal lo kon Paul Urbain bu Diam Niadio ak Boulak Rose di sa dalal seen xel su nekké né amon nañ fa ay kër bu nekkone amon nañ fa ay tol ñax bobu dañ leen ko délo bu soñu fi nga xamné nak mom lañu woyé Lac Rose plan bi dañ ko jël dañ ko def ci plan bi donte ñu nga am lu ñaar ragal ëlëk ci seenu liggéey waye nak téréwul muy imam yi di chef de village yi nopi nañu nak ngir ñaax ñañu jaboté bañu mëna jël bi le projet def ko seen yefi bop ñi gërëm di sante Mamé Ndiaye fukki fan ak juroom ci wéru octobre bi ñu nekk ñu jagleel ko journée mondiale de la canne blanche nekk magal buñu magal at mu jot li di nak nit ñi nga xamanteni dañoo amé silmaxa jamono ji nak mu tombé ak tamet ñu ibi salon buñu jagleel ñi amé wey lagu ci dëkk bi lolé nak di salon bobu di gëna ibil li nga xamanteni modi buntu fonction publique ci ñi amé ay lagu Aminata Dramé jele fi talal loxo ñi di wey lagu yi ba ñu mëna demal seeni bop modi bébétu salon bu jëk bi ñu jaglél xeyup handicapé yi réew mi yag nañ fi dégg ay salon yo xamné dañ koy jaglél yeneen ni doomu adama mais mësu ñu ci bolé wey lagu yi donc ci projet bi nga xamné inclusion sociale lañ ko tuddé ngir wey lagu yi mënal seen bop organiser salon bu melni pour fexé ba silmaxay ak wey lagu yi am xey dafa nek activité phare ci biir projet bi mu japp ni ngir andi safara ci ñakum xeyu boy lagu yi fonction publique bi ak secteur privé bi war na ci taxaw bu baax ñaan aussi nguur gi ci article 29 ci loi d'orientation sociale bi mu respecté témèr bu dañ waxon né témèr bu ñuy jël ci pour ñuy am liggéey fukk yek juroom dañ kay jox way lagu yi donc lolu itam ñu jëm ko respecté ba nga xamné way lagu yu bari dinañ gis sen bop bu ñewon jité ci ndaje bi ki di secrétaire général bu ministère de la santé et de l'action sociale di ñaax bép way lagu mu ñew bindu ndax mu mëna jot ci carte bu leen di yamalé ak ñëpp di carte bo nga xamné ku ko am di nga mën dem ci service yi nga xamné ci état bi la dépendre bu dé dañ lay fajj wala am yeneen ñu la fay defal ñu defal la ko té do ci fay dara ben nak bës bu ñuy magal bant bu wex bi way lagu yi di jëfëndiko mu dajé nak ak salon bu ñëk bi ñu jaglél xeyb handicapé yi lu ñuy xarañi nak ci salon bi modi recrutement personne handicapé yi ci fonction publique bi ak itam ci secteur privé bi ci jamono joji sax ñu doon wax lolé nak ci ndaje momu ci salon bobu ki di représentant au centre africain ak complémentarité scolaire sakku na ci handicapé yoy nak ñu gëna sobu ci liggéey bi ngir ibité bi tamit ci ñom ci fonction publique mëna yomb ñu tewlu Mustapha la damay né rek bon na handicapé yi jox taxaw liggéey donc bateau bi démarré na
képp koo xam ne ku retardé rek amutul place am. Donc handicapé yi war nañu jóg pour que état bi jox leen suuf pour ñu mën a bay pour participer à l'autosuffisance alimentaire. Ok, merci. Oui, donc mën-mën yi, donc ñun ñëpp am nañu ay mën-mën dans tous les domaines. Domaine de l'informatique, domaine de l'agriculture, domaine de, comment dirais-je, dans le domaine, dans tous les domaines, dans l'amnifa fa ay qui quoi, ay capacité quoi. Bu lay loyé ci xibaar Ndakaaru suñu réew dina dalal ci wéru po novembre bi di ñëw lii di forum des dirigeants des PME africains lu tolok ñetti téméri PME ñu koy xaarani nak ci ndaje boobu laata nak loolé di am forum bi ñu organisé ci mercredi bi suñu natango Safiyé Touba Ndiaye teewon na ci man ci wéru novembre biñu dëgmal forum biñu jaglé le dirigeant yi yoré lépp lu jëm ci walu petite et moyenne entreprise fi ci Afrique dafa nek rek bëb bo xamantene dañ ci waxtaan lépp lu jëm ci walu ma business ci digënté rek ñi diriger yoy les entreprises mu nara nek leul bu ñëk buñu jaglé lépp lu jëm ci walu ma plateforme directe ci financement aux petites et moyennes entreprises yi lu tollu ci ñetti téméri entreprise yu ndaw ak yu digg doom yu joggé ci juroomi région yu nek ci Afrique ño fasiyéné bok ci bobu leul bok na ci li tax entreprise prise il est bok aussi ñu am lu tollu ci ñetti at waye itam am chiffre d'affaires bo xamantene mu ngi tollu ci ben ak xaju million ci ay dollars dinañ jël itam lu tollu ci ñaari téméré million ci ay dollars ngir rek récompenser wala sax jox ay raay entreprise yi nga xamantene dañ leen ragné ci seen wal xarañté ci walu woo ba lolou waye walu xibaar ñent fukki fan ak ñett dess ñu amel ndaje francophonie fi ci Ndakaaru waye la te manifester bobu nak amna ño xamanteni ñi ngi yeglu sen bop di nak ñi di wa Front National du Salut Public ñom contre manifestation lañu fasiyene amal ndax te dañu jappé ni ndaje francophonie bobu ludul colonisation buñu wëyel leral yi ak ndey di mëna khalis biñu def ci somme francophonie biñuy wajjal jaduul te amna fu mu xacc di def ci 40 milliards ci ben deug bu nga xamanteni bachelier amuñu orientation xalé ñu ngi lap ci biir ay école lolu dañu japp ni que lolu du yoon wa Front National Patriotique mom sa rew yok ci ni francophonie bobu France yi ñu ci gëna profito ba tax ñu jappé ko ap colonisation francophonie so ci neké lu tuba bi di le sante dang kay def donc dafa day woné ni que bu mu jam bu nga xamanteni mu ngi fi ken tegi wuko té note dafa am ba légui ñom sax ñuy léral ni xéxuñu kala may tuba waye luñu bëgg moy gëna sensibiliser askan wi waxtan ak askan Sénégal expliquer len lan mo ñaax ci biir francophonie parce que day ñew ak sen xaliss bu bari di organiser ay colloques di organiser ay conférences di organiser ay commission de jeunes commission de femmes amna sax commission du troisième âge di jël chanterie rapperie di len jox ay khalis pour ñu def ay concerts yu mel nonu la tañuy axé fofu nak ñom tambalé nañu ubi ay page web ak facebook ngir gëna sensibiliser dëkk yi nekk ci aduna bi ba nopi taxawal ab forum bu wax ci panafricanisme ngir gëna jox gëdd jëf nit ku ñuul la ñuy jaajeufal ndey dimé ndaw mbokk yi ñu dugg ci ñaari lu xaju xibaari dalal amadou sall ci xibaaru bi ci xew benen nit bu bok ci ñi fac ci hôpital américain bu Dallas ci Texas mom itam amna fièvre Ebola bu bokkon ci ñi doon fac ke juggé won ci Liberia té mujjé won Fatou ci hôpital bobu infirmière bobu nak yaramam dafa tang ñu yobbu ko fo xamanteni dañ ko bér fasiyene itam xol tollu wayu wërgu yaramu ñi ko jégué ci walu fièvre Ebola bobu Organisation Mondiale de la Santé ragal fi wëk ay bësiñ jëm fukki junni yenen nit ci Liberia Sierra Leone ak Guinée fièvre bi dal leen fi tol ni ñen fukki junni ñenti témèr ak ñen fukk ak juroom ñaari nit fatu nañ ci lu tollok juroom ñetti junni juroom ñenti témèr ak fukk ak ñenti nit fièvre bi dal na leen ci Madagascar ginnaw ñibbi ci Makaravalo manan dekk ba nga jaxaso mom ma fa nekkon njitu rew dañ ko japp yobbu ko ci beut gannaaru rew mi lol nak ginnaw bi mu yëkëté ay kaddu yu ñagas te ko ci nguur gi bi mu ñibbisé wa kërëm yi may nañ leen ngir ñu mën ko tek beut gouvernement bi xam leen ni fañu ko denc bërepp bu mu mëna nekk la ñi ngi top wërgu yaramam amna sax ab médecin bu and ak mom ñu jaajeufal Amadou Laba Sall mbokk yi ñu dugg ci xibaaru tagat yaa a
jaratu soxna falkan lañuy dalal soxna fal ñu lay nuyu ma ngi lay fay mamadou mustapha ndoy xibaaru tagat yaram yi dañu koy doore rek match senegal bi nga xamni ci jamono ji ñang koy amal fofé ci monastir fukki minute ak ñaar rek mo dess ngir mu jeex ci noné 0-0 kenn yobogul ndam li ci digënté tunisien yi ak sénégalais waye liñ ci mëna japp rek moy ñi di sénégalais ñoo dominer match bi ay occasion de but sax amna ci waye dugaluguñu ba tay jilé ab but 0-0 pour le moment waye ñi nga xamanteni si ki nga xamanteni si moy Pape Kouli Diop te bi di bu ñëk ñu titulariser ko genn na dal di jox place am ki nga xamni mom moy Dame Doy Pape Kouli nak def match bu am solo match bo xamanteni si relevé na niveau ma relevé na tam niveau li nga xamanteni si moy match bi dox ci digënté gaynde yu Sénégal yak égal yu Carthage lu ci mëna japp dal 0-0 pour le moment ci ñaari équipe yo nga xamni ñi ngi dajé fofé ci Estate bu Moustapha Ben Zanet nek ci Monastir mu melni deuxième période bi wa Tunisie dañu dikkat ak ni woné won fi ci Dakarou bi amal sen match aller bi aljuma be passé dadi wacc ci sen ay camp taxaw fa ngi Sénégal baña dem dougali waye ci jamono ji tembe rek Sénégal mi ngi kerti kerti ngir dougal but waye 0-0 ci fiñu tollu ni ci match bi lañu dessandi ba tay ma jox len 11 yi nga xamanteni ci ñoo départone bi ñi daldi door match bi bu ne kundul mo nek ci camp yi Zarko nek kon côté droit ki nga xamanteni ci moy Cheikh Mbeng nek côté gauche ci axe bi Djila Bodji ak Kara Mbocha waye ci milieu de terrain bi Idrissa Gana Gueye Momo Djamé et Stéphane Badji ak Pape Kouli Diop mi nga xamni légui légui rek la ko Dame Doy daldi remplacer ci noné Jires daldi opté 4-4-2 lu ñu mel nak am 4 défenses mo melne dafa bëgg daal di tej fofé tej tamit li nga xamni moy défense bi ngir ñu bañu encaisser ay buts lu ci mënta do daal Sénégal ma ngay wéyel di doxal fi mu jamono ji bu duggul ci entre Tunisie ak wa Sénégal ci batay Coupe d'Afrique des Nations éliminatoire lañuy descendi 4e journée lañu nek amna match yo xamni jot nañu ko jouer résultat yi ni le teddé Nigeria mom dafa fayu ci kaw Soudan daan ko ñetti ball ci ben ñu fatali Soudan moko daanon match aléba li nga xamni moy ben balle ci dara ñi nga xamni tamit wa Angola mo dan les auto dan bu yaatu ñenti balle ci dara Burkina Faso ak Gabon ñom ndam demul ndam dikul ku ci nek ben but rek nga daldi duggal sa morom Cameroun jël ndam li ci kaw Sierra Leone ñaari balle ci dara RD Congo mom dafa surprendre wa Côte d'Ivoire ñenti ci ñett la ko dan ñu fateli ni Côte d'Ivoire mo don dalal bobé jongante Togo daldi dan Uganda ben balle ci dara guiné ñak ci kanamu gana ñetti bal ci ben lako daan Zambie mom def lu am solo daldi daan Niger ñetti bal ci dara lu ni mel tamit la Cap Vert def daan Mozambique ben bal ci dara Égypte mi nga xamni mok Sénégal ci jamono ji mom dafa daan Botswana ñaari bal ci dara allez ba sax loolu lako daanon mo melni Égypte def na lu am solo ñaari victoire taxna mu ñew à 6 points ñu fateli ni Botswana ak Égypte ak Sénégal ak Tunisie mimi da jël ñom ñoo bokku groupe batay ñu wax ci xibaar fukki fan ak juroom ci wéru octobre ci atum 2013 ak fukki fan ak juroom ci wéru octobre ci atum 2014 mu def ben at bi nga xamanteni si Bruno Metsu genn na aduna mom mi fi nekkon sélectionneur national ben at bobé la defagum bi mu gaño ak légui ci lolé sax né Bruno Metsu ci dess batay ci xel ak xalaatu sénégalais ñu fateli len ni moy bon Sénégal ci Coupe du monde atum 2002 dafa gaño nak ginnaw bi mu amé fièvre bo xamni xawna yag xana rek askanu Sénégal ñepp diko ñaanal tay diko fateliko tay ci xibaar way ci biir rew mi ci walu football Ice Pikin nek champion du Sénégal nek tamit vainqueur coupe du Sénégal atum ren ab doublé la def doublé bo xamni dafa historique lol ñom nak ñu ni dañuy dajé ak tastatu xibaar yi kañ lañ ko japp nak ëlëk ci Alchemist bi fofé ci Alassane Djigo bu 17h joté lañ fay waxtané bokku na lu jëm ci saison 2014-2015 bi waxtané tamit ci walu Essat bi nga xamni dafa yaqku lol ba djéggi dayo ñu fatali ni Ice Pikin mo représenté Sénégal ci Ligue des champions ci noné yeneen question yo xamni soxal na len ci walu football dinañu ko fa waxtani walu basket lañu koy jéxalé lu tollu ci juroomi arbitre ñom nak ci jamono ji ñinga ci Cotonou tay lañu ko door fukki fan ak juroom japp fukki fan ak juroom ñatt ngir amal fa ben stage bo xamanteni ci mise en niveau ak yokku seen ay grade lañu ko dippé ci noné ñi nga xamanteni ci ño yor walu comité de normalisation bu basket sénégalais ñoo leen jappalé ba ñu mëna dem fofé ci Togo ci Cotonou ngir mëna amal yoyé stage
xibaaru tagat yaram yi fii lañ koy ndekkee Moustapha Ndoye. Ma leen di fàttali rek match Sénégal bi ci jamono ji li ci des baaree tul 0-0 pour le moment. Ñii di Sénégal nag ñoo dominé, waaye ba tey mënoo gunoo dugal ab bi. Ñu koy jaajëfal Adiaratou Soxna Fall. Kan mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci cappaandawu xibaar yi dalal la Alhadji Ahmed Aïdara. Yëglikaay yi li ñu xëy ci bis bi la. Similé carte galère na de assemblée nationale day yeesal nañ bureau ba la solo yéen a kaay ne Moustapha Niass day waaw tegaat nañ ko kon te kaw kër goo gee jàpp leen ne nag fi mu nekk nii fukki fanal juróom yu ne waa gouvernement ba daal danañu jàkkaarloo kon ak député yo kër député yoo yeesi wal yéen a kaay nee na Moustapha Niass la ñu tegaat te kaw. Lu tax la mu ànd rek waaw ak kii di président Macky Sall kon di fidélité am dërmin yéen a kaay ne dëgg la seen ànd boo bee moo tax Moustapha Niass au berce ca kaw ànd bu yàgg dëgg la lay dëgg gay directe info nee na Moustapha Niass waaw tegaat nañ ko ne kon te kaw kër goo gee jàppal na bureau ba daal coppite yañ fa indi bariwul dee loolee nag bëggu Macky Sall kon moo jël ndam la le populaire ne député day daanaka kon bureau ba lañ fa tegaat waaye nag jàppal ne député affaire bi nga xam ne kon moo dëkk ca gosaas ge nee ma Cheikh Diop Dione waaw voté lul Moustapha Niass de même bu dee sax sambaatul ndëndam jàkkaarloo kon ak Moustapha Niass dama ne voté lul Moustapha Niass laa la wax Cheikh Diop Dione ci boppam kon moo joxe kon xabaar ba daal di xam leen ne man nag votaluma ko nekkul ne damay xee kenn waaye bëgguma wax waxe principe la yéen kaa gi ne Idrissa Seck day amul groupe parlementaire la ilaha illallah parce que règlement intérieur bu assemblée nationale article 20 alinéa 1 la mu xam la daal mooy gën a gàtt il faut nga am fukk ci ay député ngir mën a am kon groupe parlementaire waaw waaye Omar Sarr bu réew mi rocceeku bi nga xam ne kon da koo rocceeku looloo tax ba Idrissa Seck léegi day juróom-ñetti député kese la dese la bar loolee nag mooy mandargaal ne kon diggante Idrissa Seck ak Omar Sarr njaw laa ngay wéyu di des suu xam mbin ba léegi ni la dee coow am na coow ca assemblée sur quotidien ne Macky Sall day waxaaw feddaliwaat na colérig ak Moustapha Niass moo mee moo jiite ba tey enquête yéen a kaane rëgg la lu aw Macky Sall la Niass bii mooy ñetteelu yoon muy toog te kaw Cheikh Diop Dione votelul Niass laas ci ñin la ko xam le parce que Cheikh Diop Dione nee na mënumaa voteel ab candidat boo xam ne yow puusoo baasoo dooroo dugaloo coppite yi ñëwoon kon danu ko fii indi la woon ñu woon nil ko retour defuñ ci dara ba dara booloo jeex te jamono joo xam ne nag maanaam ña ngay yeesal assemblée nationale goo ge grand place nee na Karim Wade waaw démb day maati taali daa génn ca moom maanaam pété les plomb Karim Wade ne leen ana téeméer ak fukk ak juróom ñaar ci ay milliards yi ngeen may tuumaal tuuma yooyee indi coow laase ma ne coow dëgg moo am kon ci diggante Karim Wade mi le ak Henri Grégoire Diop waaw waxante nañ fa lu saf sax parce que Karim Wade day daa xamal njiital tribunal boo bee di Henri Grégoire Diop ci libération yi ni kaay ne ko à chaque fois que je parle de milliards toute la cour se cache saay bu ma waxee ay milliards tribunal bi yoo bay làqatu waaw waaw Karim Wade yemu ja parce que ginnaaw ba mu joxee loxo na kii di maître Patricia Lek Diop waaw Karim Wade daal la ma xam ne mooy man daal ndaw si aw ma benn question bu ma ko laaj danu may toppee ay milliards la ma bëgg nag mooy ñu wane kon téeméer ak fukk ak juróom-ñaari milliards yooyee te la ma bëggaat mooy ñu dem jëli ñeen fukk ak juróom-ñaari milliards ya ñuy waxte Singapour ke doomu Abdoulaye Wade Dia yamu ca para Wade Ndiak Dara Wade Ndiak parce que Karim Wade ci directe info nee na yéen waa créé bi yéen laay waxal dama bëgg nag ngeen indi kon ay gindi justifié leen indi leen ay firnde ci téeméer ak fukk ak juróom-ñaari milliards yii ngeen di wax cay milliards ya ca tribunal ba tribune yéen a kaay ne tribunal goo ge waaw diggante yàqu na fa démb de diggante maître Leyti Ndiaye ak procureur spécial bii di Aliou Ndao parce que maître Leyti Ndiaye ba muy wax ak maître Patricia Lek Diop di ko laaji question dane ko est ce que xam nga lan mooy adewu alal julewul di enrichissement illicite maître Patricia Lek Diop ne ko am na lu ma ca xam maître Leyti Ndiaye xamal Patricia ne ko est ce que xam nga ne ci adewu alal julewul di procès enrichissement illicite yoon daal mënul yëkkati kon benn baaraamu tuuma wala degub loxo ci kaw koo xam ne seede nga aku mën a nekk na laa wax bépp dee moyen foofee la Aliou Ndao kon tëbee nag maanaam ca fauteuil ba mu toogoon wax ak maître Leyti Ndiaye ne ko lii ngay wax ay katu avocat la maa la ko wax mensonge d' avocat maître Leyti Ndiaye tamit ne bu ma tontoo ci saaga yii Aliou Ndao di ma saaga fexe leen nag ba bu leen ma ngàpp waawaaw la ilaha illallah ma ne la ajaba dañu koo aj démb laa la wax ginnaaw ko lañu ko daldi kon aj yi tey bu Ndiaye danañu aji kon ademba enquête yéen a kaay ne alal jëlewul la enrichissement illicite waaw tey bu Ndiaye ma ne la danañu ko ak ñetti fan ci yoru novembre bii di ñëw ñetti milliards ak juróom-ñeenti téeméer ci ay million lañu koy toppee ñetti milliards nag laa la wax yu tëgës lëf benn milliard yu tëgës lëf libération nee na moom lañu sàcc kon ca compagnie sénégalaise de transformation des matériaux 1,500,000 lañu fa sàcc ndaw gàcce gay nday nañu fexe ba buñ ñu gàcceel turbine soor ne leen première place bi tiyee leen ko ba léegi ni la de kon day il faut que ñu gagné waaw te mooy yéene kaay ne tey la match ba ca ngoon ca monastir pression bu graaw moo lalu nag ca kaw gay ndaya bëgg ñu am gàcce de premier ministre bi kay la waa sénéle gàcceel directe info ne ma ne discours la doon amal démb courant bu ni ma yi ma ne la courant coupé libération yéen a kaay ne Bab Dieng directeur général Sénégal lañ xamul kan moo ñu koy tiyeel xoolal ma premier ministre bi daal da doon daje kon ak central syndical ya ca benn salle ca kiñ fa place ndem si yàlla méridien président dañoo jékki-jékki kon salle ba lëndam gris courant ba coupé waaw ma ne la Sénégal ca boppam moo fa jaar ña fa nekkoon ñaqatooy xépp en attendant ñuy taal kon groupe yo tribune yéen a kaay ne ma ne la démb
c'est-à-dire que je suis venu à la capacité. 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 Je suis venu à la capacité